bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan axiru zaman dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci axiru zaman di sant ñi seetaan ñëpp, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu fayal nu leen yiw. émission bi weesu ñi ngi doon waxtaane ci téere yàlla bi, di invité mboolem jullit ñi ñu fexe ko man loo ko seen njaboot. alhamdulillah bi nga xamee ne am na bennat yu nu jokkool te waxtaan wi am na njeexit yu mu def ci ñoom, te defe naa ñooñu lañ ci jot, waaye ñàkkul ne bari na. looloo ci doon suñ jubluwaay mooy ñu jéem a yee liy nelaw ci noonu ba ñu xam ne am na loo xam ne fàtte la wala seytaane këppatal nu dugal ñu ci luñ warta dugg, nekk loo ñu ci luñ warta nekk, ba li war ci noonu di farata, di lu sunu borom santaane, di lum nuy laaj ëllëg ñu sàggane ko, te mooy jàng téere bi ak jàngal ko sunu njaboot. tey ñu baree bari am doom yu ami diplôme moo leen gënal am doom yu mokkal alquran, te ana jan teraanga moo gën a rëy nga am doom yu mokkal alquran, ana jan teraanga gën a rëy nga am sët yu mokkal alquran. ñu bari dañoo bëgg léegi doom ju tubaabe, waaw, ba buñ ne la sa doom ji daa tubaabe nga ne merci, kontaan bég ngir ne am nga doom ju tubaabe. wallahi boo duggee bàmmeel doo ndamoo, doo bàkkoo, doo tiitaroo doom ju tubaabe. boo taxawee ci kanamu yàlla doo bàkkoo doom ju tubaabe, waaye doom ju jullite moo lay jëriñ ci biir bàmmeel, moo lay jëriñ boo taxawee ci kanamu yàlla. lan mooy doom ju tubaabe? complexe rek, complexe. kere wax naa ko ci daayira ba fële ca géej, waaye ne leen léegi dem na ba ñenn ñi jàpp ne sax sa géej julli seer yee ko dese. ñoom seen intellectuel, seenu tubaabe, seenu cadre yóbbee na leen rëy nañoo nekk di sujootal yàlla ak rukkool yàlla. waaw, jàpp nañ ne bu ñu kosimoo ba xoju wala ñëlee di cakas yi di zippoo ka koketu pour ñoom daal julli pour ñeneen ñee. waaw, waaye ñoom bokkuñu ci, wala am na lu ñuy xaar ba ca kanam a kanam pour soog di bokk ci way julli ñi. loolu yëpp ci mbaal gi ñu iblis mbaal la. tax na nañ ci bàyyi xel. ku nekk na jéem a mani alquranul karim, ku nekk nag. tey am na université yoo xam ne ñi ngi en ligne, cours en ligne yi mi ngi fi. kenn ku nekk bu defee yitte inscrire ci université yooyu jokkoog ñooñu di jàngale en distance, mën nga cee profité ay weer nga concentré wu ca, mën a fer ijji, tàmbalee liirantu, mën a jàng. waxuñ la kaamil bi wàcce ko wala mokkal ko, ndax du farata nga mokkal kaamil bi, du farata ngir nga wàccee kaamil bi yëpp, waaye nag farata la nga man lenn ci kaamil bi, loolu farata la. man loo ko sa njaboot. dafay loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. fi may daanelee loolu te dugg ci sunu tem, genn góor moo daan wax ne ku ne ñett ba amoon ñett dana am, ñett am te ñett amul, ñett ba amoon ni ñett du am. képp ku ne su ma delluwaatoo nekk ndaw danaa jàng alquranul karim, nga am doom ju toll ci jàng te jàngaloo ko alquran, boo delluwaatoo nekk ndaw it doo jàng alquran. képp ku ne. man de fekkewuma jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye de su ma ko fekke woon danaa dem ànd ak moom, jaayanteeg moom, lu mu ne ma ne ca. koñ bi nga dëkk am sëriñ daara bu fa ne wala imam bu fa nekk, te jéemoo koo xam, jege woo ko, xaritoo ak moom, bu yenent bi del si waatoon tamit ni nga mel ak imam baak sëñ daara ba rek ngay mel ak yenent bi. képp ku ne sama waajur de dundatul, am na lu ma raw ci moom ngir dabaatal ko, ci defal ko lu sedd xolam ba mu gërëm ma. te sa taawu baay di dund te juboo ak moom, sa baay bu doon dund it même chose. moo tax mu ne ku ne ñett ba amoon ñett dana am, ñett am te ñett amul, bu ñett amoon it ñett du am. am na ko xam ne mi ngi am lu muy regretté ne wax dëgg de man li may réccu mooy li ma jàngul alquranul karim.
waaw yàlla wërsëgal na la nangami doom waa kay léegi sa yéene ja mottali ko ci ñoom ci lay wane ne yow boo delluwaatoo nekk ndaw it da nga jàng boo delluwaatoo nekk ndaw da nga jàng waaye ku ami doom jàngaloo leen alquran boo delluwaatoo nekk ndaw tamit doo jàng alquran nañu yeewu nelaw yi ëpp na nanu yeew tubaab bi dañuy nax rek yi mu taaral ci sunu kanam ni yëpp gëm loonu ne moo yor àdduna moo yor sunu àdduna sunu teraanga ci loxoom la ne dara du ci dëgg te léegi alhamdulillah bi nga xamee ne nag yeewu yi mi ngi bari nag waaw ñu bari léegi yeewu nañ bari na ñoo xam ne nii ci université bii lañ génnee jàng ba jàng fu jàng nekkul tey ñi ngi nekk ca liggéeyukaay yi gën a kawe waaye seen doom yëpp dañ leen a jël yóbbu daara ja waaw yóbbu daara ja ndax ñoom yëg nañ ne am na loo xam ne manqué na leen ñu fas yéene loolu manqué leen du rogalaat ba yegg ci seeni doom rawatina nag njàngum français kese moom jarul rey sa bopp léegi demul fenn bari na ñu jàng français ba yëy seeni diplôme léegi dara la leen jëriñu kuy sonn koy xëy na ci anglais bi waaw loolu moom même boo ci amul liggéey boo génnee ci àdduna mi fu nekk nga mën a dem tukkit fu nekk boo demee mën a wax ak nit ñi waaye balaa nga xam ne français soof te gàtt te ñàkk njëriñ rek nga génn France waaw nga jóge France dem Mali waaw réew yooyu daal français yi colonisé ci la français yi amee njëriñ waaye bul dem mukk ci réewu anglophone yi wala nga dem ci réewu arabe yi ci ngay xamee ne français ka ñàkk njëriñ waaw loolu nga xam ne tey ñu bari yeewu nañ ci xam ne ay nax la yuñ naxoon sunuy maam ba léegi ñu ngi yeewu ci nax yooyu noonu le di jéem a rawale seen njaboot yow bokkal ci ñooñu di jéem a rawale seen njaboot waxuma kenn sa doom bum jàngi tubaab déedéet bu ko laajee ka ko bëgg demal yóbbul sa doom ñu jàngi ko waaye li nga xam ne nii moom laa lay wax ne la ba ci xel mooy boo duggee ci bàmmeel maa kitaabu ko lañ lay laaj duñ la laaj benn dictionnaire tubaab wala anglais boo jàngoon waaye dinañ la laaj lan moo doon sa téere keroog wax naa ko ba ne ma wàccee niveau bi boo duggee bàmmeel danañ la laaj ndax feroon nga ijji ku ne danañ la ko laaj acca tàmbalil fii di ut réponse maanaam yow mii di ma seetaan waxtu wi feragoo ijji tey boo faatu woon tey ci guddi ñu ne la ndax feroon nga ijji ci bàmmeel looy tontu te ku dugg ci bàmmeel ku nekk danañ la laaj loolu ndax jàngoon nga alxuraan noo def ak téere bi loolu boo ko xamutoon xëy na mën naa tax doo dem jàngi waaye boo ko xamoon nag da nga dem jàngi waaw maa ngi nuyu soxna Sala Mbay ñi ngi waxtaan ci njeexit yu tem bi waaw mu wane rek en 2017 la doggu ne dana jàngi alxuraan te kat feragutoon ijji de ma nga ba États-Unis mën naa koo tudd waaw en 2017 la doggu ne dana jàngi alquranul karim mu metti woon lool pour mu fer ijji waaye tey jàng na ba yegg suratul isra xolal yitte ju kawe jooju jàng na ba yegg suratul isra te laataa muy jàng sëyi na ba ami doomam ami njabootam waaye yitte rek waaw sëriñ Fallou Cissé yàlla na ko yàlla yërëm moo daan wax ne jàng du wees jàngi mooy wees jàngi jug dem na yaa ngi jàngi loolu moom mën naa wees mais jàng nag moom du wees loolu ñu bàyyi ci xel kenn ci salafu saalih yi moo doon wax boo demee ci téere bi ñu tuddee al iyaal ibnu abi dunya moo ko bind dafa daan wax ni Abdullah ibnu Isa nee na mooy kooku ci salafu saalih la bokkoon Abdullah ibnu Isa la tazaalu hadihi al ummatu bi xayrin ma taallama wildaanuha al quran daf na xeet wi duñu dëñ di dese yiw mbaax yërmande yàlla ak njëggalam ak lépp luy lu baax du dëñ di des ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feek seen doom yaa ngi jàng alquran bu demee nag ba jàngatuñu alquran nag waa kay lépp lu bon rek mën naa këpp ci sunu kaw waaye lu mënti xew feek xale yaa ngi ci daara yi di jàng téere yàlla bi yiw rek kay wàcc ci xeet wi te tubaab bi yitteem yépp mooy fexe ba kenn dootul jàngati téere yàlla bi méthode bu mu mën a utiliser dana ko utiliser ngir bu nu jàngati alquran il faut nag résistance am boo gisee mag ñi yoroon seen daara
yalwaan yi résistance la woon, daaray résistance mooy dañu waxoon ne lu mu métti métti téere bi dañ koy jàng, donte dañuy def tànku neen di sol yére yu tilim dem di gàddu yi pot di yalwaan, lu ci manti am téere bi moom dañ koy jàng. wax naa ko keroog benn mbokk ndeysaan ñu doon waxtaan muy diis lu tax pour ku waa jàng alxuraan laaj xale bi sol lii, ma ne ko nag attention budul woon ak nii ñu doxalee ci daara yi nii xale yi yalwaaneeg yooyu, kon téere bi nii mu mel Sénégal du ko fi mel de. daara yi daara résistance la woon, boo xamee histoire réew mi xam ne daaraa fi njëkkoon, tubaab yi ñëw not ñu, not sunuy maam, yenn daara yi ñu lakk ko. Faidherbe bu rey na ay sëriñu daara, saay-saay boobu di Faidherbe bu demee Ndar ñu naan ñu ngi koy def ay STM ak yu kenn xamul di ko tuddee bërëb, ñu ko tuddee bërëb yooyu ak def fa STM tooñ nañ ñu lool, ndax ab bandi la woon rek. waaw Faidherbe bu nga xaar ko, ab bandi la woon rek, ab bandi tubaab la bu ñëwoon fii di rey sunuy maam, di taal sunuy dëkki maam yi. ñaata sëriñ daara la Faidherbe bu rey taali dëkk, tey bandi boobu ñu koy tuddee ay bërëb ci Sénégal. céem waaw laataa muy ñëw di def jëfam yu bon yooyu, Sénégal gépp daara la woon. bi ñu ñëw di bëgg a installer seen école bi, ci lañ ñëw xeex daara yooyu noonu le mag ñi nag seen résistance bi ñu amoon, seetaan gu ñu seetaan alxuraan ak di ko xeex, tax na nag ñoom ñu jël daara yi ne léegi way juri indi leen seeni doom ñu jàngal leen, duñ leen laaj dërëm, ndax xam nañ ne bu ñu laajoon jamono yooyu xaalis, xale yi duñu jàng. ci lañ defee yitte way juri ku néew doole sa doom mën a jàng alxuraanul karim ba mokkal ko ba bind ko te duñ la laaj dërëm. ñii am tool di bay, ñee bu nawet bi demee ba sori lañ dencoon ci sàq yi jeex, ñi dem ci dëkk taax yi sampu fa seen daara, seeni ndong di jëri seeni sarax di dellusiwaat ci daara ji. waaw léegi ñu résister, loolu moo waral téere bi tey ñu am ci lii ñu ci am, loolu waral ñu am pourcentage bii nu am ci ay jullit. loolu ko xamul loolu moo doon ñamali gi mbokk yi, mu delluwaat ci waxtaan wi weesu, su ko defee nag ñu dikk ci sunu thème incha allah. thème bi Cheikh Mor thème la ci biir thème yi. tey ñu ngi waxtaanee carte xaalis gi ci dëkk bi. ndaw ak mag di carte, waaye bu njëkk mag ñi rek a ci nekkoon, waaye tey nag ndaw ñi dañ cee dugg. waaw faaw dëkk bi nag bari carte kat, ndax Sénégal daa am këru carte gu tudd Lonaas. damay tudd tur yi ndax sama sëriñ Cheikhul Hadj Abdoul Aziz am na discours am yoo xam ne PMI daf koy bindulu, Pape Makhtar Kebe maa ngi koy nuyu sama sëriñ, ñàkkul mi ngi seetaan, day faral di topp jataay yi. waaw boo demee ci diwaan ba PMI da ngay fekk muy lim yi xaraam ba tudd PMI, moo tax damay tudd Lonaas, damay tudd PMI, gannaaw góor gi tuddoon na tur yooyu. Sénégal këru carte googu noonu le war nañoo seet lan moo ko fiy jëlee. waaw ndax mënu ñoo wax ne 95% ay jullit ñoo fi nekk, pourcentage bi nga xam ne du yokk mukk te war a yokk 95 pourcentage bi nga xam ne du yokk mukk te war a yokk 95 boobu ba léegi ay jullit ba noppi ñu am këru carte te carte xaraam Lonaas. kër gu mel noonu nag yor budget bu rëy boobu ak milliardam yooyu mu yor, bu nekkee ci biir réew mi faawu nag carte kat yi carte, ndax looloo tax kër ga di dund nii ba tey. waaye bu njëkk ndaw ñi amuñ ci woon accès, tey nag dañ koo wàccee ba ndaw ñi jot si. yamatul ci kër googu mais ñeneen ñëw nañ dollee ko ci, mooy naar bi, ki ñaan naar bi mooy 1xBet. naar bi moom it lëmbee na dëkk bi, ndaw ak mag, góor ak jigéen ku nekk naan 1xBet. télécharger application, def sa téléphone, toog sa saal wala sa biir néeg di carte. boobu it phénomène la. waaye bu njëkk ba course fi nekkoon, course. waaw
ñoom pa Yirim Caam ak ñooñu ñoo daan nekk di carte dem ci kesku PMI ba jël kayit jëli numéro 5 8 12 15 RTS jamono yooyu noonu le dañ daan def publicité di wane ne man ngeen a am sens bu ngeen jàppee numéro bii maanaam am na koo xam ne moo doon ñëw mel ne benn seetkat benn tënikat moom moo ñëw taxaw joxe course fas yay daw ca France subhanallah wala iyaadu billah fas yay daw ca France mu ñëw fii Sénégal di ñu wax fas yi war a raw ne daal bi ñu xoolee fas bi ak li mos a gañe yëpp mos ko jël pee ci course bale it nangam léegi daal moom taneem lim ko jox tane gi lim génne daal mooy numéro 8 12 15 20 3 9 léegi daal mu ne loolu mën nañ cee tenter sens ci numéro yooyu gars yi bu ñu seetaanee RTS paa yi xëy dem ci kees yi jël kayit ya jënd tàmbalee jëli numéro 8 15 20 2 3 9 léegi na toog di xaar résultat yi nag résultat yi ca télé ba la ñuy toogaat ne numéro nangam ak nangam ak nangam ak nangam nga gis paa bu toog ci biir këram zible moo ki njabootam wane ne gañe na jamono yooyu noonu le bari na ñoo xam ne nee nañ seen kër tey yi ñu dëkkee ñi ngi ko tabaxee alal jooju waaw alalu PMI lañ ko tabaxee alalu PMI lañ tabaxee seeni kër ndax danga daan gis comme dañ naan dafa gañe PMI nangami million la ca gañe nga gis kenn koo xam ne danañ joxe numéro yi rek mu yuuxu ne woo 9B ma rey 9 bi rey nañu bari waaw 9B ma rey waaw ñu ci bari deewoon nañ te suuluñ leen oh 9B ma rey ñu jógee ko ci numéro yooyu ñu doon joxe ak i chiffre yooyu ñu doon joxe dem ci kees bi jël kayit jënd après remplir toog di xaar résultat ñu indi carte yu nuy xoos ay carte loolu jaar na fi ci xeetu carte gi Mor yaa ngi fàttaliku takam Mor nee na boobu xam naa takam jaar na fi est-ce que du moom lañ doon wax takam jàpp dàq na xiif ak jaaxle maa ngi koy rappelé wu takam jaar na fi tur wu nekk nag utal nañ ko ay carte la yooyu dem rek jënd ci kii bi jël xoos soo xoosee léegi soo amee nangami objet yu ñu def ne yii yu niroo la léegi gañe nga wala nga xoos fekk ci 500 000 wala 1 million wala nangam ñu ne gañe nga am na fi xef xippi tur wu nekk utal nañ ko takam xef xippi jooni waaw nu nekk rek tuddee nañ ko carte gi gis nga baayu PMI ya baayu takam yi xaalis bañ ngénte woon seeni doom bu ñu doonee tey ay doomu 1xBet bettul kenn waaw ku sa bàyyi doon takam nga xëy doon doomu xBet ak i pari foot du bett kenn xale yii songu pari foot bi nii nañu gëstu ji ba xam mbaa ngénte wuñ leen xaalis yooyu waaw nañ ko gëstu ba xam donte am na koo xam ne nag moom day door moom donnewu ko ci kenn moom moo ñëw moom di door yëfu boppam donnewu ko ci baayam alal ju leew la ko ngénte moom mu ñëw di door moom ngir fa séenee am doom yoo xam ne mi ngi leen di ngéntee 1xBet ak ki pari foot pour wane ne nii mu mel tey nii dañ ko gën a jegeel nag wàccee niveau bi ndax bu njëkk boo demutoon ci kees yi doo ca magsi te bu njëkk ay fas la woon fasu course léegi xëy na course doxatul fas yi ni meloon melatu ko léegi nag ñu wàccee niveau bi indi ko ci football bi gis nañu léegi football bi moom moo gën a yaatu club yi bari nañu match yi mi ngi am tout le temps léegi ñuy wàccee mbir yi nag utal ko yeneeni tur pari foot waaw ndakaaru ngay nekk di topp pari la fay xew xale yu bari ñàkk nañu jom nanguwuñu liggéey bëgg nañu lu yomb te dara yóbbeewu leen ko lu dul fas yéene amib xëyis ci carte waaw carte day tax nit ki ñàkk jom carte
day tax nit ki yaafus. Carte day tax nit ki jubadi ndax argent facile boobu nga xam ne nii moom ngay chercher moo lay yóbbee ak njubadi ndax carte mooy loo xam ne boo gañee tey benn 200 000 francs 200 000 yi danañ li la ko may dana la ko xañaat ëllëg ba nga perte lépp doo ca yem de soo liggéeyee loo am def ca soo liggéeyul di nga jël alalu jàmbur di ca def ndax dorog la boo ko xasee tàmm dorog la day doon dorog ci yow. Fanee dégg ngeen ci journaux yi ku nettali koo xam ne frère am moo ko yónni xaalis ay nangami million mu dem jël nangami million dugal ko ci carte gi xam nga ban xeet la ci xeetu carte yi la ko dugaloon te kooku mooy ki siiw kenn ci ñi siiw tey ñaata ndaw ñooy dem di sàcc seen xaalisu yaay wala seen baay wala di jaay ay takkaayu ndey ki baay dem di ko demee ci pari foot yi ak di ko demee ci Wanexbet yi Wanexbet moom danañ ci ñëw léegi moor dañuy bàyyi élément boobu ñu seetaan ko laataa ñuy dugg ci texte yi pour wane rek ne am na ci loo xam ne faaw nga dem ca ñecca ne ñu wax la lan la ak ñan ñoo koy def ba tax na Cheikh Mor demaloon nañu ci benn bërëb ci bërëb yooyu ñuy carte am kum fa fekk mu leeralal ko mbir yi nan lay tëddee ñu déglu loolu dellu siwaat incha allahu taala. léegi première question la ni commencé rek comme nga expliqué ko comme expert bi. waaw pari foot bi bokk en général nan lay demee. waaw pari foot bi comme jeu la rek jeu la da ngay ñëw boo ñëwee nga jël liste bi nga bind yaa xam Royal ngay jox wala nga ni Barça mooy nga ni tànn say quelques équipes teg si jeu mise bi 300 la commencé 300 ba 15000 nga teg mën nga teg 300 am 200000 wala lu ko ëpp waaw mi ngi dem na ba 40 millions waaw. ok léegi comme dama dégg nga ne da ngay teg 300 wala 15000. waaw 300 la commencé ba 15000 ba 15000. waaw yaa xam ñaata ngay teg. voilà léegi 300 yooyu ngay teg tey par exemple. ak 15000 lan moo leen wutale. waaw soit boo tegee 300 comme tey code bi exemple bu code bi doonee code 10 boo si tegee 300 xam nga 3000 la lay fay léegi boo si defee 15000 day doon 150000 différence bi loolu la. ok waaw léegi plus que muy gën a mag rek. li ngay gagné di gën a gagné bi di gën a bëri. ok voilà léegi gis nañu comme par exemple Xbet ak pari foot. léegi boo dama xamul ñaar yooyu différence bi benn la wala Xbet à part la pari foot ak à part. waaw xam nga bu nekk ak bu nekk tamit lan mooy jëriñam. waaw pari foot moom da ngay ñëw si fooy la kayit la quoi da ngay ñëw ñu jël sa liste bind ci kayit bi ñu jaay la nga dem nga yor sa fooy mais bu dee Xbet sa téléphone nga koy gérer mais benn la rek ñoom ñëpp pari foot la benn la football la rek ñoom ñëpp football la mais Xbet bi moom sa téléphone lay ne secret mën ngay gérer sax nit du xam ne yaa ngi gérer mais bii moom da ngay ñëw taxaw si kantik bi bind waaw après ñu jaay la nga dem. voilà kon mën nañoo amul différence parce que. benn ci papier la beneen ci digital. waaw amul différence. ñoo bokk comme par exemple même. même la même. waaw te bee Xbet moo gën a kii ndax moom 90 francs la commencé. Xbet waaw 90 francs boobu lu la neex waaw bi nekk téléphone bii nag 300 la commencé. comme bii 300 lay tàmbalee. bee 90 francs kon moo gën a yomb. waaw moo gën a yomb. kon mën nañu ni comme par exemple tey ñuy jouer Xbet moo fuuf kon ñuy jouer. fuuf papier bi ndax Xbet ñu yor téléphone ñëpp téléphone tactile yëpp dañ koy jouer presque. application bi. waaw da nga koy installer rek sa téléphone di jouer Xbet kenn du ko yëg. ok waaw sa connexion ngay yor. du yor sa Wave wala sa Orange mën a yéegal. ok sa xaalis dafay am foofu. waaw da ngay am sa xaalis waaw sa compte nga yéegal. ok te kenn du la xam mun nga jàpp tamit retiré waat sa compte kenn du xam nu mu demee. moom daal bu dee bii da ngay ñëw taxaw. mun koy làqatu sax mun na la séen. dëgg la léegi bu dee bële moom mën nga jouer gagné. waaw te doo jógee fi nga jógee. kenn te boo gagné mën nañu viré sa xaalis si sa compte. si sa compte yaa koy wàccee si sa compte. voilà léegi nag bu dee fii comme par exemple boo gagné moom. boo gagné da ngay ñëw si borom kees bi mu fay la wala sinon nga dem direction ba ñu fay la. ok noonu lay demee. waaw yii day fay wala direction ban. waaw ok voilà léegi comme léegi wax nga wax sax daanaka mooy prix bi nga xam ne moom nga commencé jeu. mooy 300 la tàmbalee. 300 dem 15000 francs. ok léegi comme par exemple tey gis nañ ni ñu bari songo doon nañ ko actuellement fi nekk nii léegi comme par exemple ban catégorie nga gis ne ñu moom ñoom ñooy gën a mën ñëw di jouer si QS yi quoi. presque moom léegi bu njëkk moom paa yi rek ñoo ko daan see
ndax boobu PMI kase la woon. waaw mooy fas yi. waaw kase la woon paa yi donc nga daan gis si cantine yi xale yi amuñu jotu cantine bi mais léegi xale yi dañ kaa xam ndax parce que football bi lañ ci boole. football bi moo tax xale yi dañ koy jouer léegi ñëpp koy jouer presque boo compté nii Sénégal boo doon génnee tey bu doon 100 personnes lañ. boo génnee 10 personnes ngay génnee yu ko dul laal. waaw par exemple comme ni ma la ko waxee. waaw kon de fu mu ne nii mën nañu 90%. yëpp dañ koy jouer dañuy jouer. ñu ngi si pari foot. waaw ñu ngi si pari foot bi. ok léegi paa yi tamit ñoom it ñu paa yi ñu ngi si pari foot bi ñu ngi si PMI. am na ñoo xam ne tey ñu ngi si yor seen kër. am na ñoo xam ne mooy loolu. xam nga rek pari foot bii nii ngay gis nii. kon mën nañ ne liñ ciy gagné loolu bari na. bari na am na xam nga jeu moom moo demee noonu. ñii dañuy gagné ñuy perte am na si ñoo xam ne moom sens bi lañ am. sens bi lañ am. da ngay gis chaque jour presque ñoo fi indi ticket. bu ñu perte sax dañuy am ticket loolu moom day am. moom force moom dañuy gagné dañoo am sens bi. dëgg la kon kooku ñooñu moom mën nañ ni moom. xëy lañ ko def. buñ wàccee seen liggéey xam nga moom lii moom il faut nga am métier. ndax xaalis bi ngay am moom il faut que nga xëy liggéey di ko indi. waaw di ko gérer. mënu boo gérer xaalis jàmbur moom dootoo ko nettali. bis buñ la ganee nga tëddi. moo tax gars yëpp dañuy liggéey wàcc gérer seen xaalis. waaw moo tax ñu gis ñenn ñi moom ne tey moom naar bi def na wax. waaw des fois mu tëcc leen tëcc yi mais des fois nga toog di xaar Royal wala ngay xaar Barça ñu ñëw gagné ko nga dee. waaw léegi tey par exemple comme match yi bon léeg-léeg yow boo ñëwee score ngay joxe wala lan ngay joxe pour mën a. non victoire la rek victoire wala niin mën nga ni gañ ba niin victoire gañ loolu rek la. ok kon merci. waaw jaajëf ci tontu ak laaj yi. ñu ngi rafetlu bu baax a baax. merci. macha allah di am mbégte bu baax a baax ci dalal gi. jërëjëf ak. waaw mi ngi noonu 300 la tàmbalee ba 15000 mën nga gagné ba 40 millions ndeysaan maanaam ay sàcc yu organiser seenu càcc mooy lii ay sàcc yu organiser seenu càcc du ma ko yërëm de mayewuñu saraxewuñu naar bi day liggéey ñeneen ñu dul naar bi dañuy liggéey gis nga 300 yooyu ngay joxe sa morom joxe 300 kii joxe 500 sa morom joxe 500 kii joxe 1000 francs sa morom joxe 2000 kële ban ñu naan ba 15000 loolu ay millions yi nit ñoo koy joxe su amee téeméer yu joxe juróom-ñeent fukk ya ñàkk ñu tànn ca fukk ca juróom-ñeent fukk ya ñàkk la ñuy jël la ñu ñàkk diviser ko lenn la dem ci seen poos lenn la dem ci ñi leen di liggéeyal leneen la ñëw ci ñi gagné maanaam ñoom ñi organiser carte gi tout le temps ñoom duñu perte ki gagné 10 millions moo ci yem ba ci ki gagné 20 millions ñu naan félicitation kër gee la ko joxuñ la tous yow la nga doon perte di perte ba xëy gagné lañ am lenn luñ ca coppati jox la sa morom yu bari yu perte ñu dajale ca lañ perte coppati jox la loolu mooy carte loolu moo tax charia xaraamal ko ndax arnaque la ak càcc la mayewuñu dërëm mos naa ci def waxtaan ci télé yi bu tabaski jotee ñu ubbi serveur waaw da ngay seetaan seen TV wala nga seetaan TFM ñu ubbi serveur 88 628 nangam woote leen ñu may leen i xar mën na leen wuup sa ceey waaw sa ceey may wu ñuy xar de arnaque la ndax serveur bi dafa cher da ngay dugal 5000 léegi mu lekk ko sa morom dugal 5000 lekk ko nga dugg ci ligne bi ñu naan la waaw yow xar mi koo ko bëgg a may kan nga koy jox lan moo tax nga bëgg xar mi téye la fa di waxtaan ak yow sa xaalis di dem sa yeneeni morom nekk ci serveur bi ñu naan leen xaar leen léegi tey ñu jël la te mooy xaaral léegi tey ñu jël li nga yor ñooñu seen xaalis di jeex yow it sa xaalis di dem serveur bi lu mat juróom-ñeent fukki nit dugg nañ fa mu lekk seen xaalis ñu tànn ci biir ñooña ñett ne may nañ leen xar may xar dama ne arnaque la nañ wax ne carte gi am na ñett ñu gañe xar yenuy mayee yéen ñaan dañ ko mayewuñu dara serveur ba ay millions lay génne télé ba am lu mu ci gañe ñu am luñ ci coppati jox ko kenn ca biir ña woote ñeneen ña perte dem xaar dafa xaraam
carte yi tamit noonu la dégg ngeen ni mu ko waxee léegi da ngay ñëw ñu ne am na match yu am Bayern moo war a jouer Real la war a jouer PSA la PSA Paris Saint-Germain ñoo war a jouer ak ñan Barcelone ñooñu daal ñu sélectionné jox la ay équipe léegi yow ñu ne la waxal kan mooy gagné nga ñeme yàlla premièrement fen dikk yow lu ñëwagul ñu ne la waxal kan mooy gagné nga ne di woy gagné nga tànn ne di woy gagné loo xam ne nii coobare sunu borom la loo xam ne nii xam-xamu sunu borom la maanaam bu weesoo jëmm carte gi yaa ngi dugg ci beneen bàkkaar mooy bàkkaaru wax ci lu dikkagul ne mooy liyee am di woy gagné loolu bàkkaar la maanaam bu weesoo jëmmi carte gi nga xam ne bàkkaar la jëmmi ñëw ñu ne la kat tànnal fii kan mooy gagné nga tànn ne paree gagné rek bàkkaar dikk na doonte paree gagné après bi nga waxee loolu yow bàkkaar dikk na waaw bàkkaar dikk na ndax yow tegoo ko ci dara yàlla waxu la ne paree gagné maanaam amul lum lay amoo ilham ak yenkawal yàlla xamal la ko tegoo ko fudul sa xalaatu bopp ne nangam mooy am ci loo xam ne ñëwagul lu ñëwagul la mbirum xëy bu la football bi amagul ba kenn di gagné yow nga tànn ci kuy gagné mu ngi mel ne ñu doon topp fasu course ya ñuy tànn ban fas moo ci jël pee te course bi tàmbaleegul léegi nga tànn kenn ñu ne la léegi 300 ngay dugal wala 1000 francs ñu ne la ba 15000 ñaata ndaw tey 300 ndékki la nga mën ko ndékki dem jënd mburu jënd ndambe waaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo ci boole kafeek suukar ak meew mu nekk ndékki lu dëgër nga dem marché ba jéem a xuslu jéem a liggéey kàttan googu nga jëlee ci ndékki loolu noonu le nga mën a am loo ci def am loo faraatu waaye nga dem jël 300 def yóbbu ko ca pari foot ba système bu nekk ñi ngi koy carte ba ci babi moom it tasaaroo na ci dëkk bi lool te yàgg fi babi moom it carte la borom babi bi mooy ñëw installé babam ci koñ bi da ngay ñëw jël juróomi dërëm dugal bal yi génn maag Omar ñooy babi wala maag Mor Diallo ñooy babi ñu teg 500 Mor teg 500 ma teg 500 ñu sëgg jàpp windeel sànni su ma gañee Mor jël 1000 francs dem sama yoon Mor perte 500 carte la dafa xaraam danaa ñëw ci biir développement yi ngeen xam gravité lekk alal ju xaraam maanaam jëmmi carte gi dafa xaraam jëmm ji bàkkaar la ki perte moom nga xam ne gañe wuñ ko maanaam gañewul kooku bàkkaaram jëmmi carte gi rek la ki nga xam ne dañ ko gañe waaye ki gañe moom ba ne moom la ñu félicité moom moo kontaan moom day yóbbaale ñaari bàkkaar mooy bàkkaaru carte gi ak bàkkaaru alal ju xaraam ji mi lekk boo ci gañee 10 milliards tabax ci jàkka yóbbu ci nangami millions yi nit màkka it danañ dajale yëpp ëllëg yàgg la nga ca def yëpp dugal la safara yeneen bee ko wax nee na képp ku fàggoo alal ci lu xaraam jokk ci mbokk wala nga saraxe ci dañuy dajale alal jaag la nga ca def yëpp yóbbu la safara ndax dëkk bu dëgër jar na ko tey ñu bari loolu la ñoo boo xam ñoon waaw oustaz xam nga dëkk bi moo dëgër rek waaw suñu autorité yi waaw xam nga dëkk bi bu neexoon kon carte gi du mel ni mu mel xale yi dañoo ñàkk espoir du lay maa ne la du lay dëkk bee ngi dëgër te am na ñoo xam ne nii ba léegi boo leen waxee luy pari foot xamuñu ko boo leen waxee 1xBet xamuñu ko te yàlla ngi leen di suturaal ñu ngi lekk di naan di solu di faj seeni soxla ak ñàkk jom la rek ak bëgg lu yomb ba ñu xewalee xale carte gab laa ne àdduna tukki na xale waruñoo xale xaalis xale carte gab ma ne tuug xale xam-xam lañ war a wax ak yaru waaye xale xaalis xale carte gab te xale jàppul ne daf ko war a liggéey mais daf ko war a lijjanti xaalis duñ ko liggéey mais dañ koy lijjanti léegi fan nga koy lijjanti jee ci naar bi naar bee ngi lay xaar pour yóbbu la naar boo dee waaw naar bi léegi moo lëmbe dëkk bi man gis naa lu yàgg ñuy bind numéro 1 boobu ak x nang xaw ma lu mu di ko romb rek
ba youtubeur yi léegi dugg nañ ci youtubeur yi koo ci jàpp seenam tàmbalee seetaan la muy def mu naan waa sama code promo ngi nii ngeen jaar ci man ngeen am ba 60 000 nangam carte la te yéen lu xaraam ngeen di def yéen youtubeur yooyu waaw youtubeur yi nga xam ne ñooy jàllale ay numéro pour naan nit ñi nañ ci jaar boo kiyee ñu jox la 60 000 ki nangam yéen youtubeur yi lu xaraam ngeen di def seen code yooyu ngeen di annoncé nit ñi di ci jaar ku ciy jaar xaalis buñ la fay bàkkaar bu mu am ñu sédd la ci léegi ñu ngi koy publicité ba noppi nag jegeel la ko nag mu jege la xam nga bële moom boo demul ca kesk ba babi ba boo demul ca fa ñuy babee bëri na ay façon am na ñoo xam ne nii bant yooyu la ñuy yor bant yooyu sax dañ ciy carte yooyu di nuroog babi noonu ñu teg ko yor bant yi di dóor di dugal am na ñoom dañ koy def ngir fon noonu mais am na ñoo xam ne dañ ciy dugal xaalis di fay di carte pour ku gagné am na koo xam ne nii ñaari équipe ay football rek moom mu jël xaalis ku nekk teg pour bu kii gagné loolu yëpp carte la lépp lu dërëm dugg mu am kuy am ak kuy perte carte dugg na wuree dugg na dafa xaraam léegi nag moom 1xBet nag moom dafa ñëw nag ñu indi ko ci téléphone yi nga xam ne ni mën nga yor sa doom ci biir kër gi muy carte te doo yëg ne doo carte mère bi mën na ko yor di ko def paa bi mën na ko yor di ko def doom yi mën nañ ko yor di ko def te kenn du yëg moom daal da ngay jël sa téléphone installé application bi dem sa Wave wala sa Orange Money tey laa soog di xam loolu bi may gëstu ci mbir yi xaw moon ni ñuy defee loolu waaye gannaaw dama ciy wax dama ciy gëstu sa Wave wala sa Orange Money ngay dem sa compte foofu ngay tibb nag di carte di dugal ñu ne nag moom moo gën a efficace ndax moom boo gañee léegi ñu fay la léegi yéen nag mën nañ laa xaarloo gis nga niñ la ko jegelelee ci sa loxo yu xaraam ci mujjug jamono day dem ba sa buntu kër ngay génn yem ci wala mu fekk la ci sa biir néeg ndaw ñi nañu delloo si war seen xel te mag ñi nag léeg-léeg lépp ñoom waaw borom kër gi nga xam ne nii gëm na ne waratula am benn pexe bu mu dundalee njabootam lu dem ci keski PMI di jëndi carte yi xoosake di jàppi numéro waaw bu amee doom ji war 1xBet ak pari foot waaw bàyyi jaa ko tooñ te dara gënu la bon di dundalee sa njaboot alal ju xaraam dara gënu koo bon day tax def lu xaraam yomb leen rek di dundalee sa njaboot alal ju lew lu am solo la te borom kër yu bari léegi duñ ko xintewoowunu di dundalee seen njaboot alal ju lew te dañ ko war di xintewoo waaw dañ ko war di xintewoo su ko defee kon mi ngi noonu lu tasaaroo la mais lu bon la maa ngi wax léegi ci sama page naan leen ndekete bi may gëstu laa soog di xam ne gaay yi ñi bëgg football ñëpp ndeket ñenn ñi du bëgg football comme bëgg football noonu rek waaye ndekete dañoo dugal seen xaalis di xaar résultat moo leen tax di rey seen bopp ci télé yi ci match yi ah ku dem wax dëgg dugal sa 15 000 francs ngir ne Real ay gagné waaw da nga dem nag sëgg ci télé ba xool bu Real di football bu bii duggee te dafa jëm ci sa geneen wàll ga wax dëgg fa yàlla gars yi bu ñuy yuuxu yow da ngay mer te loolu yëpp yàlla wax na ko yàlla dafa yéeme ni muy waxee new na carte gi nooneel lay jur ak mbañeel ak lay jur ci seen diggante seytaane loolu lay tàbbal ci seen diggante maanaam yéen bu ngeen dajaloo ci salle bi di seetaan match yéen ñëpp pari foot ngeen jënd kii ne Real ay gagné kii ne Paris Saint-Germain gagné waaw léegi buñ toogee yow sa équipe ñu gagné ko gars yi yuuxoo la nga mer léegi tey nooneel judd na te yàlla loolu la wax ne loolu la carte di jur loolu la carte di jur tax na kon ndaw ñi nañ def seen espoir ci amee ci geneen anam gu bokkul ak carte lum la may dana la ko xaj du mayee dara wallahi bari na ñoo xamoon ñu gañe woon PMI tey boo leen gisee da nga leen di yërëm te ay millionnaire lañu woon biñ gañee PMI ay millions lañ leen joxoon mais poson lañ leen joxoon millions yi lu mu bari poson la waaw li nga toog sa téléphone nii
installé benn application di dugal xaalis beneen di ñëw affaire yi di ñëw vite fait nga yaakaar ne loolu yokkute la lay jural déedéet jural la yokkute daa mel ne nga mar rek dem di naan essence te waroon a naan ndox ak essence niroo nañ de mar dem di naan essence lekk lu xaraam noonu la mel balaa ngaa xam musiba gi rek nga teg pot ba nga doon naane toog ab diir ci ngay xam musiba gi wanek si bet loo ci gañee ci xaalis sunu borom dana la teg soxla yu ëpp la nga ca gañee pari foot loo ci gañee ci xaalis sunu borom dana la teg soxla yu ëpp loo ci gañee rawatina ndaw lu war a am avenir amul ndaw lu nar a am avenir bu baax war a fas yéene bokk ci ñi nga xam ne dañuy mënal seen bopp ba mënal ñeneen te avenir am yépp mu bëgg ko wéer ci carte xaalis munul nekk yambar rek la lay jural akuk yaafus ak ñàkk jom akuk njubadi akuk trian loolu rek la lay jural ndax carte gi loolu doo nga ci nekk ay nit ñu organiser wu lañu nekk benn bloc nekk ay lobby jël seeni milliards injecté ko ci benn mbir installé ko def seen système boo xam ne nii bu efficace la xaalis bi di tourner seeni milliards di yokku ñi ñàkk di ca loroo ñoom ñu ciy gën a amee loolu dong la dimbalewuñu kenn naar bi boppam la fi nekkalu la fi waaw nekkalu la fi loolu dañ ko bàyyi xel te système mu arnaque yooyu noonu lee jamono yu nekk ak la ñuy indi rek ay jamono xewaloon nañ fi waaw da ngay dem jënd ci internet bi benn mbir 300 000 après boo ko jëndee chaque jeudi wala chaque vendredi dana am luñ la dugalal fexeel ba Mor Diallo jënd fexeel ba dugal diw ana système yooyu tey ñaata nit ñoo ci perte seen alal te dara heure bu nekk ñu ne la waaw sa compte nangami euro dugg na ci bëri na ponkal yu ci nekkoon ñemewuñoo wax seen xaalis ñàkk nañ ko ca ba léegi ñemewuñoo sëqat système ba fay nag waaj ak euro yam leen dugaloon dara jotoo ko ca waaw loolu duñ ci yeew dama loolu maa ngi rappelé wu aw nit woo nañ ma ci woo ne ma oustaz affaire bi lu efficace la da ngay dem jënd rek xaw ma lan 300 000 après chaque vendredi xaw ma dañ lay jox nangam man leen waa baax na dégg naa ko ma lànk waaw ku may xaalis kay jarul may joxe xaalis na ma may xaalis rek waaye maye xaalis goo xam da ngay joxe 300 000 ñu léegi nga soog di tàmbalee am xaalis ñenn ñi naan la ay bërigo pétrole ngay jënd soo jëndee bërigo pétrole bi xaw ma lan ak lan après ana système yooyu noonu la nga dem jël ay 500 000 ay 1 million naan ay bëril pétrole ngay jënd gars yi dañ ciy liggéey société pétrole la boo xam ne ci àdduna bi la nekk ci wàllu pétrole la ñuy liggéey waaw léegi gis nga bëril bi lii la am na boo xam ne 300 000 la bii 500 000 bii 1 million am na ba 2 millions boo jëndee lii bii chaque semaine da nga am lii nangam tegal la programme boo xam ne nii sëñ bi kenn mënu laa wax te yooyu li ci métti nag boo ciy dugg doo ko yëgal gaañi de waaye bés bu sa yaram tàngee ba gars yi arnaqué la ba bàyyi waa kay ci nga koy soog di tàmbalee déy benn nag te xamoo fooy dem di ko fa jooytoo ci yooyu lu ko fi jar nit day gëm ne yàlla moo yor wërsëgam nga jéem a def yitte xel mi la yàlla jox nga jëfandikoo ko kàttan bi la yàlla jox nga jëfandikoo ko xam-xam bi la yàlla jox nga jëfandikoo ko jéem a am lu lew sellal di sakkanal boo tollee ci génne azaka nga génne ko di saraxe di ñaan yàlla ba yàlla dimbale la su ko defee mu nekk alal joo xam ne ju lew la ju sedd guy lay doon waaye yenn alal yi safara la même bu tegoo ci sa loxo safara la waaw loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbokk yi sunu borom tabaraka wa taala ne bi muy tuddu carte daf ko lëkkaleeg sàngara yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflihun sunu borom lii di carte mook sàngara la boole lëkkale ci benn aaya ak xërëm yeeg la ci aju tuddee ko rijz tuddee ko sobe waaw wan ak sibet pari foot suñ borom nee na sobe la PMI suñ borom nee na sobe la
te nee na min amali seytaane yi ñoom ñoo ko créé maanaam carte seytaane yi seytaane moo ko créé ak i njabootam min amali seytaan lobby yi ñoo nekk ci ginnaaw carte gi min amali seytaan bi ñu ko yàlla y wax du tey démb la woon waaw démb la woon nekkul tey min amali seytaan sunu borom ne fajtanibuuhu wattandiku leen ko laallakum tuflihun wóor na ne bu ngeen ko wattandikoo da ngeen texe kon yàlla nee na bàyyi leen wan exibet bàyyi leen pari foot yàlla nee na baleen ko baleen PMI baleen jàppi fasaki numéro baleen dem ci kesku yi baleen jël papier di remplir ay numéro fajtanibuuhu wattandiku leen ko laallakum tuflihun wóor na ne bu ngeen ko wattandikoo di ngeen texe allah cey yàlla dafa bëgg ñu texe dafa bëgg yërmandeem dafa bëgg nu am yërmandeem daf noo bëgg a yërëm mu gis luy tax du nu am yërmandeem mu ne bàyyi leen ko ndax ma yërëm leen maanaam yow mi ci nekkoon dégg lii bàyyi ko rek ñaan yàlla yërëm la jéggal la nga tuub parce que yéene dootoo ci dellooti kon lii di carte bu ñu jàngatee laaye ji suñ borom dañuy gis ne mi ngi ko tuddee sobe tuddee ko jëfu seytaane mu topp ko ba ne seytaane lim bëgg mooy tàbbal ci seen diggante al adawa wal baxda nooneel ak mbañeel fil xamri wal maysir ci carte gi ak ci sàngara si mu feg leen walis tudd yàlla ak julli ndax da ngeen daytalu danañ ci dikk ci kanam maanaam sàngara ak carte day tax doo talatee julli gu sell doo talatee yor sa kurus di tudd yàlla tudd gu sell foo toll yaa ngi xalaat maanaam carte kat bu nekk xel mi ci carte rek lay nekk fu mu nekk xelam mi ngi naan waa match bi kañ la kan moo war a gañe ñaata laa dugaloon su ma gañee ñaata lay am ba ci bu duggee ci biir jàkka ji loolu lay xalaat léeg-léeg looloo koy tee sax dem ci jàkka ji joué katu ba nekk si bet yeeg joué katu pari foot yëpp duñ dem jàkka su waxtu julli jotee match am seetaan match moo leen di gënal julli lan moo tax mooy match ba seen avenir da ca aju nee nañu tey rek bi ma ciy gëstu am na ko ne ma oustaz gaa yi léegi tànk jàmbur yi lañ bëgg a tekkee de déggal wax jooju tànk jàmbur yi lañ bëgg a tekkee gaa yi léegi tànk jàmbur yi lañ bëgg a tekkee maanaam football kat yi football bi ñuy dugal ci la gaa yi bëgg a tekkee sunu borom nag ne carte li tax mu bon ak sàngara day dox sa digganteeg sa borom an zikrillahi wa an issala fa hal antum muntahun waaw ndax di ngeen ko bàyyi fii dane fajtanibuhu wattandiku leen ko fële mu ne ndax da ngeen ko bàyyi ndax da ngeen ko bàyyi danañ ci dëkk léegi kon carte day jur nooneel di jur mbañeel ci diggante nit ñi ki gañe ka mu gañe daf koy def noonu mooy li ma waxoon léegi bu ngeen toogee di seetaan match bi yow yaa ngi faraloon équipe bi kële faral équipe bële kenn ku nekk ci yéen ñaar am na som bu mu dugaloon kii gañe yow nga perte kooku ci saasi bu la yuuxoo ñaawal la nga mer defee nooneel gi yàlla wax ak mbañeel daal di tàbbi sunu borom nee na carte ak sàngara looloo ciy juddoo yàlla nag lum ne fajtanibuhu wattandiku leen ko ah yamu ca mu ne fa hal antum muntahun ndax da ngeen ko bàyyi ndax da ngeen daytalo wallahi ku ragal yàlla boo déggee loolu da ngay daw boo ko yoroon sa loxo muy ay milliards da nga koy sànni daw raxasu ba set tuub
ndax kàddu googu noonu leen ni mu diisee kàddu bàyyi leen ko ak kàddu ndax da ngeen ko bax laa ilaaha ku tol na yàlla ne lii bàyyi leen ko ndax ngeen texe fa hal antum muntahuun ndax da ngeen daytalu ku ragal yàlla boo déggee loolu mënatoo dem mënatoo continuer di jëf-jëf jooju da nga koy bàyyi. beneen laaya sun borom mi ngi naan yasalunaka an il xamri wal maysir qul fihima ithmun kabirun wa manafiun linnas qul fihima ithmun kabirun wa manafiu linnaasi wa ithmuhuma akbaru min nafihima gaa yi dinañ ñëw di la laaj ci mbirum sàngara ak carte bu boobaa tontu leen yow sallallahu alayhi wa sallam ne leen bàkkaar bu mag a ngi ci sàngara ak carte waaye am na njëriñ lu ci nekk ñeel ñenn waaye seen bàkkaar a gën a rëy seen njëriñ maanaam ki naan dëkk bi dafa dëgër xale yi léegi dañoo ñàkk espoir ci la ñuy jéem a gañee seen vie sun borom nee na loolu mooy njëriñ lu ndaw li waaye bàkkaar bu rëy bi nag ba bàyyi nañ ko xel kenn du taxaw ëllëg ci kanamu yàlla naan ko lu taxoon may dem ci pari foot yeeg wanek si bet yi dëkk bi moo dëgëroon Macky Sall moo liggéeyutoon moo tax mu fay dem du lay ci kanamu yàlla de du fa lay boobu noonu lee dañ koy rejeté dëgërul li tax sunu borom ne njëriñ la bu njëkk ceet doga ñoom carte gi ñoon def amoon na njëriñ ndax buñ daanu carte buñ daan def carte nii kii teg alal keneen ki teg alal dañuy jënd gëléem teg ci wet gi dañuy jël ci alal ja maanaam boo joxee 1 million sa morom joxe 1 million dañuy jël 200 000 jënd ci gëléem teg léegi bu ki gañe bu gañee ba jël alalam 200 000 yi moom day rey gëléem gi ñëpp bokk ko ñu bokk feetu suñ borom nee na loolu la tuddee woon njëriñ ne am na njëriñ lu ci nekk waaye bàkkaar ba nag moo gën a rëy njëriñ la xam nga léegi bu suñ borom ne qul fihima ithmun kabirun wa manafiu linnaas bàkkaar bu rëy mi ngi ci ak njëriñ ñeexal nit ñi ki perte moom mën na ne man de gisuma njëriñ li waaye jamonoy ceddo ga njëriñ li moo doon bu ñu rayee gëléem ga boo ñëwee da ngay sukk bokk lekk ñëpp ñu feetu waaye tey nag bii nga xam ne nii moom jaahiliyatul uxra la bale jaahiliyatul ula la woon ceddo gu njëkk ga waaye ci ceddo gu mujj gi ngi moom gaa yi ku ci gañe xaalisam moom mooy dem wéetoo ko yow ki perte da ngay perte amoo dara loo cee jëlee kon ceddo gu njëkk ga ñoom seen carte am na lu ci daan juddoo ci njëriñ ci kiñ ko seqal waaye ceddo yu mujj yi wala jëfu ceddo yu mujj yi moom dara du ci juddoo laay jooju nag di yasalunaka anil xamri dañu werante ñoom boroom xam-xam yi amuk juyóotloo lan moo taxoon yàlla wàccee ko boo demee ci sunan bu imam Tirmidi nee na Seydina Umar ibnul Xataab bi mu demee ba gis sàngaraak ni mu mel ak carte gi gaa yi daal amaguñu lu leer ndax yàlla xaraamal na ko wala déet waaw dafa ñaan yàlla ci sàngara ne ko allahumma bayin lana fil xamri bayaanan shaafiya yàlla maa ngi lay ñaan daal nga leeralal ñu ci sàngara leeral gu biir gu ñu satisfaire ndax ba léegi am na ñenn ci nun nanguwuñ koo bàyyi ndax dañuy wax ne xaraamaloo ko sunu borom wàccee laayee ne gaa yi dinañ laaj ci sàngara waaye ne leen njëriñ a ngi ci ak bàkkaar bi nag moo gën a rëy bi loolu amee loolu satisfaire lu Seydina Omar ndax yàlla tudd na ci njëriñ ak lor gaa yi am na ñoo xam ne gannaaw yàlla tudd na lor ñu bàyyi ñeneen ñi ne déedéet gannaaw yàlla wax na ci njëriñ du ñu bàyyi Seydina Omar delluwaat ñaan gi allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafiya am na riwaay yu indi bayaanan shifaan am na bayaanan shifa am na riwaay yu indi bayaanan shaafiyan sunu borom wàccewaat laaya ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara bu leen jege julli fekk da ngeen a màndi Seydina Omar ñaanaat yàlla ba tey ne loolu de doyul allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafiyan yàlla daal ba tey bëgg nañ lu gën a leer lii nga nu jox ci sàngara
sunu borom wàccee innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahun. seytaan daal li mu bëgg mooy tàbbal ci seen diggante ci sàngara ak carte nooneel ak mbañeel. teeleen a julli yàlla teeleen a julli carte ak sàngara da leen di tee julli waxtu yu juróom. teeleen a tudd yàlla fa hal antum muntahun ndax di ngeen daytalu bàyyi sàngara ak carte. Seydina Omar ci la wax nag ne intahayna bananu sàngara bananu carte. Muhammadul Amin al-Shinqiti moo daan wax ni fa hal antum muntahun moo gën a jotal ci jaaj ji sunu borom li mu naan intahu bu ne woon intahu fa hal antum muntahu na ko gën a raglu. yàlla bu ne woon bàyyi leen ko intahu daytalu leen nee na loolu de tere la waaye moo gën a woyof li suñ borom jëfandikoo fii fa hal antum muntahun. man ngeen ko bàyyi wala mënu leen ko bàyyi. xam nga bàyyi leen ko mën naa am dane bàyyi leen ko noonu mën na cee bañ a def dara waaye ki ñëw fekk gars yi ne waaw yéen tere woon naa leen ko man ngeen ko bàyyi wala mënu leen ko bàyyi loolu lay xaar fa hal antum muntahun yàlla loolu la wax fa hal antum muntahun. man ngeen a bàyyi carte wala mënu leen a bàyyi carte man ngeen bàyyi naan sàngara wala mënu leen a bàyyi naan sàngara daal di noppi banu. Seydina Omar ne ko banañ ko nag banañ ko de waaw man ngeen ko bàyyee mënu leen ko bàyyi. gis nga waxinu wolof boobu noonu lay day dëppoog lool laaye ji ci firi ko fa hal antum muntahun doone rek ndax man ngeen ko bàyyi waaye dag naan man ngeen ko bàyyi wala mënu leen ko bàyyi. noonu la wolof di waxee. borom kër gu ñëw ci kër gi ne waaw yéen terewuma leen loon li do man ngeen topp nag xam nga ne du doon lu sedd de man ngeen ko bàyyi wala mënu leen ko bàyyi. ku xam wax jooju noonu léegi li mu diiseeg la mu làmboo bàyyi nañ ko rek a ci topp. moo tax Muhammadul Amin Ash-Shinqiti ne yàlla bu ne woon intahu moo gën a woyof lii mu jëfandikoo nii mooy fa hal antum muntahu. kon mbokk yi nañu xam ne lislaam dafa bokk ci lim sàmmal nit ki mooy alalam. mayul kenn muy lekk sa alalu morom lu dul anam gu jaar yoon. te carte lekk sa alalu morom la ci anam gu jaarul yoon. ndax dafa am ko gisul boppam ci mbir mi yow nga ñëw ci ñaqam ngay dund da ngay dund ci sa ñaq morom sa morom a joxe junne perte yow nga joxe junne ñu jël sa morom ma pertoon ñaar téeméer ca junneem ba jox la loolu tax mu xaram. te nag ki ko xasa tàmm aka bon dorog la bu bon a bon boo ko xasee tàmm. xale yu baree bari yu tàmbalee jëlantu kañ lañ tàmbalee jëlantu bi babi tasaaro boobu pari foot yi nii di këggul ak yeneen jamonoy babi rek ñaata xale ñoo dem di sàcc seen xaalis yaay dem di ko defee ji babi ak yeneen yu ni mel amoon na ci yoo xam ne sax du babi ay jeu la rek ba léegi sax mi nga am salle de jeu yi merci salle de jeu yi moom it xale yi noonu lañ ko bëggee waaw moom dese naa gëstu nan lañ koy defee exact ak waaye gis naa mu bari lool léegi ndakaaru salle de jeu xale yu ci bari tey fa la ñuy fréquenté xale amul xaalis fu muy jëlee xaalis bi mu fay demee sàcc buñ la ko mayu rek nga sàcc ko yooyu yëpp parents yi nañ ci bàyyi xel waajur yi nañ ci bàyyi xel mooy te ni ku tàmmal sa doom xaalis salle de jeu yu bari élèves yee fay nekk élèves yi pari foot yu bari élèves yee fay nekk thème bi yàgg naa cee bëgg a waxtaan ndax yàgg nañ ma ko signalé am na ku ne ma oustaz li yéeme léegi ci affaire yi te da ngay gis nag ñu defi tàppale de bind moins de 18 ans ko amul 18 ans du fi dugg waxuñ dëgg de xale yi dem di babi jee di defi pari foot ñu ci bari amuñ 18 ans bari na ko bàyyi doomam mu dem ca école ba mu jox ko argent de poche lu ci bari xale yi dañ koy carte jee ndax waajur yi ñu ngi gëstu loolu waajur dafa war a waggar
sa doom nga jéem a xam bu génnee fan la nekk ci lu mu nekk sa kem talaaye kattan mënoo xam lépp waaye am na xam ne boo ci defee yitte yàlla dana la ci yem lo sa doom boo xamee ban heure lay dugg école ban heure lay wàcc diggante école ama kër gi nu mu toll am na foo xam ne bu fa jaaree def fa diir rek war nga ko mën a xam war nga ko mën a xam dafee loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel beneen tomb bi ñuy jeexalee mooy nag jëmmi alal ji maanaam kii moom gañe na 1xBet bi ba pare dégg naa boo gañee ci saa si dañ la koy yónnee nga mën ko transférer ci sa compte après continuer war a gañe waat da ngay toog daal ci sa salle wala à l'aise wala yaa ngi ci biis bi 1xBet moom fu nekk nga mën a carte moom ndax sa téléphone la la ilaha illa allah yaa ngi nëbbu nit ñi te yàlla ngi lay gis yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min allah te wa huwa maahum ñu bari ñu ngi yor application bi bëgguñu kenn yëg na ñu ngi carte te xamuñ ne yàlla yëg na ñu ngi carte bëggoo gaay yëg ne yaa ngi carte te fekk xamoo ne yàlla yëg na ne yaa ngi carte ndax yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur buur yàlla nee na li ci dënn yi li ngeen di xalaat laa xam bët yi roog gi xam naa ko li ngeen di xalaat xam naa ko waxagu leen ko yàlla mu ne li ngeen di nëbbu nit ñi nëbbu leen ma ko man xam naa ko nga def sa application di carte di ko nëbbu nit ñi léeg-léeg sax sa soxna yëgul ne yaa ngi carte te dépense bi nga koy jox xaalisu carte la yaa ko mën a tooñ borom kër yu bari ñu ngi tooñ seeni soxna ak seeni doom imagineel nga am doom laa ilaha amagul bàkkaar doom ju set wecc amagul bàkkaar xale bu am 1 mois wala ay quelques jours wala sax mi ngi juddu ngénteeguñ ko nga tooñ sa doom jooju noonu le meew ma muy njëkk a jëfandikoo kuus ya muy njëkk a jëfandikoo xarum tuddam yére ba muy sol bi su tuddam lépp yaa ngi ko jëlee ci carte yaa ko tooñ sa doom yaa mën a tooñ yow parent bii yaa mën a tooñ yaa ngi tooñ sa doom xale bu amagul bàkkaar yenent bi ne kullu mawludin yuladu ala alfitr fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaani xale bu juddu set wecc dara taqagu ko nga jël xale boobu noonu le di ko dundalee xaalisu 1xBet di ko dundalee xaalisu pari foot yow parent bi yaa mën a tooñ xale bu set bii nga koy jox alal ju xaraam ju salte ju tilim ji di ko jox sa soxna bàyyi leen tooñ yéen parents yi carte di ko dundalee seen njaboot bàyyi leen tooñ la de yéen a ngi tooñ seeni doom xale yi xamuñu ay muumin lanu xamuñu yow sa responsabilité la nga war leen a dundal te war leen a dundalee lu lew xale bi xamul li nga koy dundalee fu mu jugee yaayam xamul li nga koy dundalee fu mu jugee ndekete carte kat nga yaa ngi yor application 1xBet di gagné xaalis di ko dundale yaa ngi yor say këyit dem ci keski di PMI di pari foot di ko dundalee sa njaboot lii ba kañ di nga ko layoog ñoom de te àq la de yaa ngi leen di tooñ de ñu bàyyi ci xel nañu ragal yàlla ci njaboot gi nañu ragal yàlla ci njaboot gi nañu ragal yàlla ci njaboot gi bu la yàlla dénkee njaboot nga war leen a dundal lu lew nga leen war a dundalee waaye parents yu bari tey carte gi la ñu wéer seen yaakaar ngir dundal seen njaboot loolu fa ruslu te fa mata moytu waaw fa ruslu te fa mata moytu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na
Buxaari moo soloo xadis bi numéro xadis bi 2083 la 2083 Abi Hurayra moo ko nettali sallallahu alayhi wa sallam ne jamono dana dikk joo xam ne ju mel ne jamono jii ñu toll ci Sénégal nit ñi dootuñ faaleeti alal fan lañ koy jëlee ndax dagan naam dagan na tudd xaalis rek xoolatuñ xaalis bi nu mu xaalisoo yegsi nañ ci wala yegsi wuñ ci yegsi nañ ci bu demee ba aw nit naan dëkk bi dafa dëgër looloo tax ñuy dem di carte ngir am lu ñu dundee waaw la yeneen ti waxoon yegsi nañ ci la yatiyanna ala nnaasi zamanun la yubaali al mar'u bi ma axada al maala amin xalaalin am min xaraamin noonu la ko waxee woon jamono dana dikk joo xam ne ci sama xeet nit ñi dootuñ faaleeti fu nuy jëlee alal ndax dafa dagan wala dafa xaraam seen yoon nekku ci na tudd xaalis rek xaalis rek na ko tudd maanaam turu dagan ak xaraam moom génne nañ ko ci seen vocabulaire yi dagan ak xaraam déedéet na tudd xaalis rek ngëf ku nekk ngi jéem a am te nu mu amee baax na tous les moyens sont bons tous les moyens c'est pas bon am na xaraam ay xalaal da ngay fexe jël xalaal ay xaraam ëllëg ku yàlla duma xaraam la duma safara pour ñiy dundee lu xaraam la ak nekk ci lu xaraam ajjana pour ñiy dundee lu xalaal la ak nekk ci lu xalaal yenent bi nag nee na jamono dana dikk joo xam ne nii buñ ca yeggee nit ki dootul faaleeti fan lay jëlee alal ndax dagan naam daganul yoonam nekku ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ayyuha nnaas inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba yéen nit ñi yàlla de daa set du nangu lu setul hadis bi day wax ci gravité bi nekk ci alal ju xaraam di ko dundee ba noppi bëgg a jaamu yàlla Oustaz Alioune Sall yàlla na ko yàlla wéral te yàggal ko laa mos a dégg mu joxe misaal moom du ma ko fàtte mukk misaalu alal ju xaraam ak ju dagan daa mel ne auto essence ak auto gasoil soo jëlee auto essence nga sol ci gasoil wala nga jël auto gasoil sol ci essence effet bi muy def mu ne alal ju xaraam noonu lay def yàlla na ko yàlla fay misaal bu am solo la soo bëggee tamit ne da nga julli tàllal yàlla loxo di ñaan te sa biir bi dërëm bu xaraam nekk fi boo demee ci téere bu tudd az-zawaajir an iqtiraafi al-kabaa'ir az-zawaajir an iqtiraafi al-kabaa'ir Haythami moo ko bind nee na benn dërëm bu xaraam bu nekk ci biir dana tax nit ki julli 40 jours yàlla du ko nangu benn dërëmu waneeg si bet bu nekk ci biir benn dërëmu pari foot bu nekk ci biir benn dërëmu péemi bu nekk ci biir dana tax nga julli 40 jours yàlla du ko nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla dafa set du nangu lu setul te alal ju xaraam setul mu ne inna allaha buur yàlla wa inna allaha naka buur yàlla amara al muminina digal na ñi gëm yàlla bi ma amara bihil mursalina lim digal ñi mu yónni loolu la digal ñi gëm yàlla lan la leen wax yaa ayyuha rusulu yéen yenent yi kullu lekk leen min tayyibaati ci lu teey lu dagan yi te waamalu saalihan ngeen def lu baax inna allah bi ma taamaluuna alim li ngeen di def yëpp yàlla xam na ko dellu waxaat leen yaa ayyuha alladina amanu gis nga yaa ayyuha rusul la wax kullu min tayyibaat yéen yenent yi lekk leen lu lew ñëw na yaa ayyuha alladina amanu kullu min tayyibaat maa razaqnaakum li yàlla digal yenent yi la digal ñi gëm yàlla yéen ñi gëm yàlla yi lekk leen lu lew ci li ma leen wërsëgal yenent bi daal di tudd nit koo xam ne dafay tukki tukkee ma yàgg lool bopp ba ma nga ñuxure yaram waa nga fënd mu tàllal loxoom sun borom naan yaa rabbi yàlla may ma sallallahu alayhi wa sallam nee na wa mat'amuhu xaraam fekk bi muy ñaan yàlla lekkam dafa xaraam wa mashrabuhu xaraam fekk naanam dafa xaraam wa malbasuhu xaraam fekk yéreem dafa xaraam wa xuziya bil xaraam yaramam li ko dundal lu xaraam la fa annaa yustajaabu li dalik naka la ko yàlla nuyoo ak lii mu dajale yëpp
xam nga boo tukkee di ñaan day tax yàlla maanaam période tukki booy ñaan yàlla day nangu sa ñaan. kii nag moom tukki na bopp bi dem tukki mu yàgg ba bopp bi mi ngi ñuxuree jaxasoo yaram baa ngi fënd maanaam mi ngi ci digg coonoy tukki nga xam ne foofu bu ne allahuma rek bal bi dafa war a tàkk. waaye lenn mooy problème am mooy bi mu naan allahuma dafa fekk lim lekk dafa xaraam li mu naan dafa xaraam yëre yim sol xaraam yaramam lu xaraam di ko dundale. naka la yàlla di nangoo ay ñaanam yow it naka la yàlla nangoo say ñaan fekk xaalisu wanek si bet ci nga jënd hamburger, xaalisu wanek si bet ci nga jënd butéelu boisson, xaalisu wanek si bet ci nga sol ay chemise ki pantalon, xaalisu wanek si bet ci nga jënd ay Timberland ba noppi ñëw ci buntu jàkka ji simi say daal la taxaw ne allahu akbar pare naan yàlla dama bëgg nangam. dañuy rejeter ñaan gi du nangu loolu il faut ñu bàyyi ci xel. soo bëggee li ngay ñaan nangu da ngay lekk lu lew. boo gisee mag ñi rawoon ñu mag ñi soo gisee ñu raw ñu bokk na ci dundee lu lew. ñun dañuy sonn lool ci jàng alxuraan ak zikkar yu bari fekk lu xaraam li ñuy dundee tax dara du ci gaaw a nangu. gis nga tubaab bi mu bëggee xam ne mag ñi seen ñaan yi dafa am effet nitu diine yi seen ñaan dafa am effet dafa fexe ba jéem a lekk loo ñu bari ci ñoom lu xaraam. waaw xam na ne buñ ko lekkee rek seen ijaaba dem day xañe ijaaba day xañe ijaaba lekk lu xaraam. kon képp ku bëgg di ñaan yàlla di nangu sa ñaan da ngay moytandikoo lekk lu xaraam. waaw léegi yow nga ne ndaw nga bëgg nga am avenir bëgg nga tekki doon di terme boobu dama koy bañ ci niñ koy waxee waaye ñu bari moom la ñuy gën a dégg ba noppi yow nga bëgg di dundee alal ju xaram mais du sotti nag. amul kenn koo bi gis ñu ne milliardaire la ñu ne PME ko tax mu doon milliardaire mu maintenir milliard am yi amul fenn amul ci Sénégal gi ko am dañ ñaan moom mi ngi amee woon xaalis ci carte moom la maintenir nii ba tey amul ndax am na alal yoo xam ne nii suñ borom da koy taal jëppét mu tàkk boole la ak alal ja nag taalaale soo tuubul ba yàlla jéggal la ko. beneen bi li tax xaalisu carte yi moytu war a moytu jëfandikoo di lekk yeneen ci bi ne bépp yaram boo xam ne nii alal jooju moo koy dundal nee na yaram woowu noonu lay safaraa ci gën a yey doo dugg aljana. Jaabir ibn Abdillah moo ko nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lan yadxulul jannata lahmun nabata min suxtin du dugg àjjana mukk yaram boo xam ne nii lu xaraam moo koy dundal. Tirmizi moo nettali xadis boobu. boo demee ci Tawraat imaamu Ghazali mi ngi nettali ci Ihya Ulumuddin ne boo demee ci Tawraat di nga fekk ñu bind fa ne képp koo xam ne nii faalewul fan lay jëlee li muy lekk sunu borom ëllëg du faale ban buntu safara la koy dugalee. maanaam boo dul xool li ngay lekk sunu borom moom it bu lay dugal safara du xool ban buntu la lay dugalee day seet buntu rek ba max la ca nga dugg ci biir duñ calculer ban buntu nga war a duggee. ku dul xool li ngay lekk yàlla tamit du xool ban buntu safara la lay dugalee bu mu jot rek mën nga cee dugg. hadis bi ñuy daanelee di ko jeexalee pour ñu war a delloo si waat xel yi kenn mënul lekk lu dul sa wërsëg ku gëm loolu doo dem di def ay waneeg si beta ki pari futa ki yu kenn xamul. gis nga ki gagné 40 millions yi ñuy wax ki ko ci gagné wërsëgam la. su teeyoon dina am 40 millions yooyu te du ko amee ci waneeg si bet wala pari futa ki yu kenn xamul ndax wërsëgam la. ku ne loo jot donte ci loo xaraam nga ko jotee sa wërsëg la yaa teeyul nag waaye boo teeyoon mu ñëw ci anam gu dagan. dañuy nettal ne waaje daa jóg comme Maxtaar Sarr mu jóg wala Yirim Caam mu jóg dem seeti Moor Jàllo ci biroom
woo ko ne ko maa ngi fay ñëw. Mor Diallo defal benn enveloppe dugal ci 100 000 francs pour bu ñëwee mu jox ko paas. Yërim Caam dugg ci biir bureau bi, Mor jug dugg ci salle de bain bi di yeesal laata muy dellu si, Yërim xëcc ci enveloppe bi dugal ci poosam. Mor ñëw waxtaan ak moom jàmm sante nangam ba mu war a dem mu xool fi mu defoon enveloppe bi gisu ko, mu daal di ne yéene ji mat na, daal di ñaanalanteeg moom génn bàyyi ko mu dem. mu ne xoolal rek ndeysaan, moo ne li muy yóbbu dem moom laa ko bëggoon a jox waaye jëlal na ko boppam. gis nga loolu am solo la pour wane ne sàcc bi tëb miir dugg ci kër, lam sàcc moo ko moom bu teeyoon dana tegu ci loxoom te du ko sàcc. ku ne sa biiru way jur la suñ borom bu rëddoon sa wërsëg, li nga war a am li nga ko war a amee, maanaam li nga war a am, ndax day néewam day bari, fan yi nga war a dund day néewam day bari, lépp dañ ko programme te boobu ganee go àdduna. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril ñëw na ëf ci sama xel maanaam wax yu dikkal na ko rek. ruya xitaabun kada ilqaau min malakin maratibul waxyi. yonent bi léeg-léeg day toog dara rek, day toog ba mu yàgg rek Jibril am lu mu sànni ci xelam mu xalaat ko rek mu nekk wax yu. nee na wax yu bii noonu la ma dikkalee, dafa toog rek Jibril am lu mu ëf ci sama xel, wax yu bi ñëw naan ma, loolu ñëw sama xel. anna nafsan lan tamuuta xata tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha fa taqullaha wa ajmilu fi talab. la ilaha illa allah. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril lim tàbbal sama xel lii la: benn bakkan du faatu mukk lu dul ne lu mu waroon a dund na ko, lu mu waroon a jot ci wërsëg jot na ko. kenn du faatu lu dul say fan yi nga waroon a dund jeex na, sa wërsëg bi nga waroon a jot yépp jot nga ko, ci ngay soog di faatu. yonent bi ne fattaqullaha, ragal leen yàlla, wa ajmilu fi talab, te ngeen rafetal ni ngeen di utee dërëm na rafet, utin wi na rafet. ndax nee na te loolu la jeexalee sax hadis bi: wala yaxmilanna ahadukum istibtaau rizqi an yatlubahu bi maasiyatillahi azza wa jalla fa innama inda allahi la yunaalu illa bi taatihi. maanaam bul toog rek sa mbir yi dëgër, li ngay yóotu nga yéex ko jot ba tax nga daw gaawantu pour dem ci lu xaraam ngir joti sa wërsëg. mu ne la ca yàlla li la koy may rek mooy déglu yàlla, topp ko. topp yàlla moo lay may la ca yàlla, waaye du mooy yàlla moo lay may la ca yàlla. lu mat a bàyyi xel. bu mbir yi dëgër bul ne dëkk bi dafa dëgër comme ni nga koy waxee, waaw dëkk bee dëgër déet ba mu tax nga dem naan yaa ngi carte mu woy. xelluwul sax nit ki di layee loolu, ndax carte gi boo demee taxawoo rek di carte noonu xaalis bi ñëw, xaalis nga ci dugal. waaw foo jëlee xaalis boobu 300 ba 15 000 francs, ku mën a liggéey ba am 15 000 francs pour def ko ci carte, su góorgóorlu woon du doon 20 000, mu góorgóorlu waat mu doon 30 000, mu góorgóorlu waat mu doon ba 50 000. bëgg lu yomb rek. sallallahu alayhi wa sallam nee na sa fan du jeex lu dul sa wërsëg dafa jeex. kenn du fi bàyyi benn tibbu ceeb bu mu war a tibbu, kenn du la ko tibbal. sa tibbu ceeb yi day jeex, sa yëre yi nga waroon a sol jeex, oto yi nga waroon a war jeex, lépp nga jël ko ba pare soog di faatu. mu ne li am nag mooy ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di utee. loolu la nu sallallahu alayhi wa sallam digal. kon maa ngi woowaat ndaw ñëpp di woo mag ñi ba ci mag ñi nañu bàyyi carte. ay waay ndaw ñi bàyyi leen wan ak si bet, ndaw ñi bàyyi leen pari foot, mag ñi bàyyi leen wan ak si bet. désinstallé leen application yi, désinstallé leen application yi ci seen téléphone di leen carte loo. ngeen tuub dellu ci sunu borom, xam ne alalu carte day tax nga dellu ginnaaw, alalu carte day jur ay musiba ci sa yaram. am na alal joo xam ne boo koy dundee fii ak nangami at
dana am feebar bu la dugg boo xam ne nii benn garab du la wéralati ba ngay faatu benn garab du la wéralati ba ngay faatu waaw xol bu tàngu wëy perte yi boo ko dëkkee lekk nga teg ne da nga am xol bu sedd mukk ki dugal xaalisam perte xolam tàng na kontaanul léegi yow nga jël xaalisu téeméeri nit yu seen xol seddul ne léegi yow da nga ko lekk sa xol sedd sa xol du sedd mukk ay waay ay waay ay waay ay waay fattaqullaha wa ajmilu fi talab ragal leen yàlla rafetal ni ngeen di utee góor-góorlul tepp gën yuréet góor-góorlul tepp gën yuréet amal jom uti métier mu dagan waaw le sëñ Haadi Touré ne liggéeyal ci métier mu fanqal la gàcce lu leen yàlla sédde na leen loola doy lu leen yàlla sédde na leen loola doy ku ci nekk loo am rek gannaaw boo liggéeyee xamal ne yàlla lii la sédd nga doyloo ko te jéem a góorgóorluwaat yàlla sédd la leneen nga doyloo ko xam ne nag ñëpp mënuñoo yem boo jëlee sa bët bi teg ko ci ñi la tane doo sant yàlla da ngay teg sa bët ci ñi nga tane heure boo amee dara di ko xeeb fekk na am na ku ko bëgg a am te amu ko waaw kon doylu rek a fi nekk te yenn yi ñàkk a doylu rek la carte kat boo gis moom doylu génn na ci moom doyluwul waaw doyluwul ndax da nga am juróom-benn fukk doyloo woo ko bëgg lu bari ndax dem joxe ko ñàkk doylu la boo doylu woon da ngay doyloo sa juróom-benn fukk yii doyloo sa ñaar téeméer yii doyloo sa junne bii waaye liggéey ba am junne wala ñu may la junne nga dem carte ji ko ndax da ngaa bëgg fukki junne mais doylu woo alqanaatu kanzun laa yafna doylu trésor la bu dul jeex kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey nañu xam ne carte sunu borom mi ngi ko tuddee jëfu seytaane carte sunu borom nee na sobe la carte sunu borom nee na day tax doo mën a jaamu yàlla jaamu gu sell julleeg tudd yàlla yépp carte day dox sa digganteeg moom carte day tax nga noonu say mbokki jullit day jur mbañeel mën na dem sax ba jur xeexoog rayante lu nekk mën na cee juddoo waaw mën na cee juddoo ça dépend ak salon carte yeeg yan façon la loolu ñu bàyyi ci xel bu baax alal ja ci bàyyeekoo boo ko lekkee poson la ci sa yaram boo ñaanee yàlla du ko nangu kon ku ko doon def maa ngi lay woo ci nga tuub gu sell fa séene lépp loo ci lekkoon nga ñaan yàlla mu jéggal la ko dafa séene dootoo ci dellooti mukk yàlla ku bari njéggal la ku bari yërmande la ku ko jéggal mu jéggalu la yërëm la ku ko jéggalu mu jéggal la yërëm la nga ñaan yàlla mu jéggal la yërëm la fas yéene li des sa dundu looy wutee ci doon lu lew waaye du nekkati mukk carte loolu maa ngi ci invité sama bopp di ci invité ñëpp lii mooy liñ leen indiloon tey ci seen émission axiru zaman di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi wasalaam bëri pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laaj teem yaam